mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daaraji TV Mboro moo leen di andil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñ chaîne bii di Daaraji TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daaraji TV Mboro. wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baalu xàq te di leen baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal nu suñuy bàkkaar di leen fàttali ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni boo leen amee ci weer baraxlu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent na ngeen séentu weer wi bu fekkee feeñ na ngeen woor bu feeñul ngeen bàyyi ba fanweeri fan yi mat mbokk yi bu ñu xoolee mu ngi mel ni ñu ngi am ci weer baraxlu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon tey la séentu bu njëkk waaye di leen fàttali naafile gi nii naafile ci koor gi muy gi nga xam ni ñu ngi ko taxale woon ci téereb Sëriñ Suhayb ba waaye mu doon fukki rakaa bu ne nga jàng ci fatiha alhamdulillahi rabbil alamin benn yoon suratul qadri inna anzalnahu fi laylatil qadr ñaar yoon suratul kafirun qul ya ayyuhal kafirun ñaar yoon suratul ikhlas qul huwallahu ahad ñaar yoon kon mbokk yi naafile gàngoog waaye di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu nangul ñu sunu koor fas yéene ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon asalaamaaleykum. mbokk yi lu bees tàq ak seen YouTube Daaraji TV Mboro moo leen di andil ay émission yu am solo rawatina ci koor gi nga xam ni moom lañ dëgmal dem leen ngeen abonné ci suñ chaîne bii di Daaraji TV Mboro ndax bépp vidéo bu dugal ngeen mën koy am fii ci Daaraji TV Mboro.